I'm not interested. Hey, Ari Patara, Genel.
No. Me go, What? me go, go, me go. Yes, you go. Yes, go. Nine. Yo, do ma ram nga rek. Yo, gënal, man bay dem sa. Ama buddi san nga xam ma gëna ba. Yo, yo, c'est quand même pas man dama leena bëgg en fait dama leen bëgg mam jaay dama la bëgg mami dama la bëgg non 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 taay taay xaram jennal ngeen men ay sip kat ni seytane bi nga dal way ala ndax kat ndey ma la wax xale ci sa xale da nga du ben so la nga waxe nak bakam zebi sama bakam la ci tek bakam ko musa ku pentu ku sa na du ma bay ben jennal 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 kay kay jennal ngeen men ay ala tara ni jennal xaram kay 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 même ma jennal même ma jennal Mami, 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 ñam ñu bëgg ñam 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 wa rapper ba par radio duma sé da na gagné bu ko def dama mus bu ko def estay mam ñay lu tax mu bloqué dama dama def duma sé suma sé ñu Dakar gi yëpp takku nañ ba mëna nana ma sama jëlé ka Dakar ci mëna tato takku na ba mëna nana bu ko def ñu dem man duma sé duma sé mam ñay mu wacce nit ñi mu jël fofu na leen wacce bu yéba nga xam na xal mam ñay mu wacce nit ñi mu jël fofu wax len mam ndjay mu wacce nit ñi mu jël fofu wa dakar may def lo wa dakar japp way wacce ñepp dina jël inshallah ba sa bi lay mun la dama bëgg xar awa mam ndjay da coupé awa la sama yaay gari ko ba mu ñëlé lay xaru mam ndjay lu tax mo coupé lay vam way même le fait même gal ndege seitan na way yalla ko fassé awa ndege yalla ko fassé ndege yalla ko fassé awa di ndege riba sa ko dere ñom ñoko dem wol ñoko way ta xam leen ba re ba re kudra sa zale sen carte direct ay million ngi resarce sen carte yeb resarce leen ko ay million million ngi resarce suma rek sa ngi wat ñu man sa leen rek sa leen sawuma de sawuma sawuma dan ka waj ta aja man wajaguma ne ra man sanga tonen ta man sanga toguma aja ta man dara bo ties bi ma ko tak brassal man lañ ko tak aja ko man nangu def man ma ndaw du aja ko man nangu def xamna ni man ko man nangu def ñom da no mus rizon ndege mo ñu ka yegg fi ma xala na ni dina am ma man na ni dina am aja man duma wara xal na wax gambi tay wax leen mam jaay mu connecté wu yo gel mi yepp yo la sa bop ndaw yo bop seitan nga sa bop meno xox yalla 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 sama xadal sa telephone bi wad na dama dina wad man Dakar merci rek man Dakar dama di bayyi bo fi bayyi may dem de man damay dem man damay dem man man Dakar chaque jour ni sa to tom Dakar ya MMK yow dou sax nit yow MMK yalla la sama xadal MMK man yow la am yow la yakar yow MMK man buñ ma dé sa to yow ya wara ñew taxaw fi Dakar la ici sa Dakar toi tu ta rencontre c'est ta rencontre et même quand man ciss da deug da nan fay fay ga xolal ndey ge sank la fi dugg ñom ñep takku nañ ba mené jaar ñaar zebu yam rek jappé
ni man té duma nangou sen défat MMK duma nangou sen défat ba kérok may dé xalaatuma xaroma ko gënal wala ma don autre zavel tabotel la ligne partager que s'il vous plaît mo len fatou fi partager wu dara nit ni partager wu len fatou partager wu ni ngeen bëgg inshallah na len ko défal abonné len s'il vous plaît abonnez-vous au maximum monsieur dame amna ben plus fi ken abonné sama côté tour bi da ngeen ko abonné ni ngeen bëgg rek inshallah mo amul xarina way en ko bëggé la ñu koy défalé bu leen faté ngeen abonné wu le maximum possible plus bi nekk ci taw man mom sey mom inshallah mom dina ko tu sangat kum pentum ku sa nar sama mbokk yi ñepp genn sey duma ko bayé kenn duma ko fi bayé kenn sey ñom mam pass ñom ñepp fu tan ni tapoté live sama gaay tapoté len man rek ma dëkk ties man rek ma dëkk ties way wa ties inshallah ñepp genn bu sobe rab sama wat wal arli far dar ñu mëm baaz ñum ñep ay seytane nak ñew ndeyge yalla ñu la fass ñal nañ la fass nga mëna mbeurum lamb ngay mëna lumay bëñu tud ndeyge yow fër seytane nga dama li yëpp yag tegg ya wo MMK ya tegg li yëpp wa mami yow bo dul nopi man madam de yow sama xol bi tang na de ta xamoko damay wax rek way sama xol bi tang na torop allo man la waaw lan la Mon gars, relax. Ouais, mamie, hana aller gagne mais c'est bon. Non, mamie, j'ai mon maman. Watiess na ngeen tak bo melni janjar bostu watiess na ngeen tak bo melni janjar bostu dama len di telaw du gis ngeen wa dakar du gis ngeen wa dakar ni ñi def du gis ngeen ñom day gey ñom mam bass du gis ngeen ni ñi def du gis ngeen te ñom ñep man denguma dekk ties watiess te man ma fi créer zebi man ma sama fi tan ni zebi tenyo par gang lañ koy def nak rapport lañ wo watches deug lu len mo bu baax li ma len wax suma paré sama sene ba vidéo wala fay dem def tan ñen ma sama sene inshallah bu ba paré leg li ba len wax dina len ko wax tournoi bi dina neex ne vous en faites pas problème do am ciow do am arrêtez moi ça mami yang may deg yow legi mami lu tax yow bu ñu wax ak yow do deglu lu tax may deglu bu sa fit demone yow di nga deg hein Non mais au minimum genre au minimum nga deglu comme man ma la invité peut-être dina wax Duma len may ngeen wax Duma la may nga wax Non ken waxu Non yow fi ken wax lu tax duma may ken mo may ma may ma xana man dof la yow Non man may wax ken waxul kenen yow do wax kenen du wax man may wax On ma la invité Digou li ma la wax man ma mayewul lolou man wax na mayena wax rek man sama adina yakuna ken wax Non man may wax Aya Amerika, merci beaucoup. Aïda Kog, I love you. Légui, comme dengue ma mère, ba mu tollu nonu, xamna li ñi def moy dañuy baye lepp mu sedd, c'est mieux. Manam jaar, man ma dessat ci sama ruqu comme dama don dama ka dan defé. Ku ma jël ci nak dina jël, sino ma dess sama ruqu mandu. Voilà, waxon na suratul mandu mom mën na ko taré. Suratul muñ la xamne mënul ma ci dara. Voilà. Comme nonu ngeen ko bëggé. Yeen mënul leen nek ay mag ba paré wara joxé exemple, hein? Ñun ñu wara top seen ginnaw. Ba paré ñi commencé yanni barké dembo ndjay nga ma fi xass amul lo mo waxul parce que dama don histoire du deug té dama lako nangul ba sama xol donté metté won na ma sax j'ai écouté donc tay ma bëgg wax ak yow ak li nga wax barké dembo yépp kon go mo ci dara genre li nga don xass yépp go mo ci dara bé si si dama ko do dama la ka wax li zele zé bokku tak lenen yaangi deg ñun fi ñun ñep benn lañ kenn jappalu kenn dara tamit mer tay ku ci déwo nit sa morom dem way li zele problème dar darzan problème da mani légui nak comme man yalla dafa def né xamna ñeneen tamit ba lu mëna rafété rek ñu rafété la ko non du deug bu nekké affaire jeu bi mom ba kenn momuko wax deug yalla yow tay li nga xam taxul man lima waron jotumako yow taxul yow li nga wara jotoko donc ñeneen tamit ça sera la même chose voilà ku nekk fi li nekk sa wërsek li nga wara jot ni nga ko jot té loloy deug dey nga donc
adina lepp teranga la té on sait jamais ñun ñëpp ñu ngi nekk fi di wax mais su ba xamuñ ndax nañ fi yew té yenn yi boko nekké ak nit bo démé ba gisato ko gatché mo lay ray fo tok gatché mo lay ray té moy dëgg man mi di wax ak yow sax amna ño xamantene bon ça va dafa xawa ñagas mais ñu ngi koy masla parce que si c'est pas le cas ëlëk bu dara xewé gatché dina ma ray et c'est la vérité man nak ndaw la mu nekkuma di la mënuma la conseiller yenn conseil mais dëgg bu taxaw tamit nañ ko wax man bima la jëlé boma dëglu won rek dina wax mami xam nga man dama la bëgg hein je tu le sais ma mm ka fin karo la dañ may sat man bañuma dé kèn dula soté ma nekk fi mu do am parce que ku sot wa xana gisone day gey ñew na dé ñom renfort nañ jëlé renfort mmk renfort da ñëpp ñew buñ jëlé renfort ñun tamit am nañu renfort ñu jëlé international ñu ñëw kon ñew di nga ma dolel man wala yo kan ngay waxal mmk kilikel ci ko ba ci 41 la wax dé lion ak univers comme rose ci ñun waaw man ko sama xel man na dal kay way mmk man ties la dekk ties xamuñu li ni non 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 thank you su boba nak nga waron deglu parce que c'est vrai que def na lu metti nak bal ma ak yow tamit def nga lu ma metti man dara metti ma de ndax adina amul ben solo mais xam nga lumay xalat rek zebi man walum alal amuma sa xarit man du question da ay yegal ak waccel de yit ken du ko swipe ndu gëna ci ndax ñun ñëpp ben lañ yaangi deg ndax gisoo sama rak di ni neena zelen gaaw ma ngi ni di sarse sama carte kon ñun japp ñu dara ñi bi la la wax wax leen mam jaay mu connecté ci wax leen mam jaay mu ñëw wa ku mëna wo mam jaay mu connecté wo leen ku mu connecté ci téléphone est ce que fayul dafa fay non je pense pas ah mëna nek tamit wa xam nga ndey gay yo xam nga ndey gay wala xamoko xam nga ndey gay ndey gay xamna ko dafa connecté wu wa mom bu ko deglu ci dara vraiment deng wa d'accord wa wa man yo man boma farale rek billahi sama xel man mën na dal de mais fi dakar mo xamo fi de man xamna fi bib ni sa tatora dan la sa tatoo dan ni def renfort renfort la ni def renfort man xamna fi de OK d'accord man xamna wébi sax man ñen mo xamal na commentaire xamal na bindé ni ba bu ñu allo awa xolu dur way ba alé ma waye dem wa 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 da ngeen di sarse sen carte comme ndax fi dakar da ni sototo da ni sototo da ngeen di sarse sen carte comme dinga ngeen wo sen xarit ci wu ñepp wu li ñepp kon man na dama bëgg xaru rek vraiment ni amuñu won jot da na jaay ñoo amuñu won jot way li ci ni fo man lepp rek ngay geel lepp rek ngay geel li lepp rek ngay geel ma xam na li ma leen wax zeyu dina yaaku di nga gis fuñu ton no mënu ma nopp so xol bi ma sama fit bi mo dem nu ma nopp so fit bi dem na li walum alal la dede bu dal na la mu borale wala sama gaay bu len faté ngeen abonné s'il vous plaît wa sen carte ngeen di sarte mmk dina ma dimbali wa man mëna ma leena deglu de man ni ngeen mel lima len di deglo yeen ñew len ci live rek ngeen sarte sen carte man lo rek la wax ñu ma deglu wa mom ke nga wa mmk ay yaru ñi ñew sax parce que tay mom c'est mort tay c'est fini parce que yaq nga lepp wa jerejeuf moma gëna voilà tay za tournoi bi za dafa commencé gul sax nak tournoi bi lancé gumako commencé gul mais xamna dina ko lancer bien bi ne dina yëngu wa ibou touré ana mo ibou touré bu len ko faté message de timmami cobray iman wa ties xamuñu ndaysan ni maye fleur xamuñu ko oui c'est bon entrez vous allez bien bonjour hey oui bonjour un restaurant allez viens ah bon yo vous habitez où le restaurant là bas c'est à He lost. She lost. No. 3-0.
Que ça veut dire Kepsa? Ah, c'est vous qui a le restaurant? Ça, c'est mon restaurant. C'est un restaurant? Vous avez venu? Mangez là-bas? Oui, je mange des crêpes, je mange des petits pois, je mange tout. Crêpes salées, crêpes sucrées. Les sucrées, il y en a la diabète, et c'est pour. Naturel? Vous avez venu? Wayo bina gure indi yo tamit se ay way li ma japp la ay way li ma japp la nak mami dama nga jël mami wala la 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 mañ len xara ma jël mami rek du deug dede du deug de du deug du te ben deug mami bayima jël na rek yo tamit wa xara ma waxe nasarani même tout laisse moi 100 litres avec crêpes sucrées une crêpe salée. OK d'accord. D'accord. C'est bon? C'est bon, oui. T'aimes quoi? T'aimes poulet? Crêpe. Moi, j'ai déjà mangé et je mange de coca. Vous voulez que vous ne vous aimez pas? Vous n'êtes pas bon. Quelqu'un est bon. Parce que si vous êtes là, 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 vous êtes là. Vous êtes là, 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 vous êtes là. Merci encore une fois, Tim Mami Cobra. Watch the sky. I watch the sky. So much ame. Yalla baxna. Yalla bari na ci plan. Way bu ma sa ame. Sutuma yeen ñi nek Europe. Ni ngeen genn dolel ma. Man na wa Dakarou Ndiaye ja xam nañ ma la ilaha illallah. Ay man day gay mam ba ci jam. Ay way. Binen mom dur na ko bu mu tudduma zoué tak. Kenen kuñ may ndir tamit na ko tourat mu tedd te li bu zeut bu de semo am mom chaay lay sol de sama korok top gad sama peke di tatchu way bala ma tek santal len ma kep kuma may fleur ay de kok ñom joju glo skin kok mënuma ko fay ñana lan len mako bu baax yalla yok ko du fekke sama gatché du fekke sama torox tank sama ndam rek day fekke chaque jour di yekati gayne lu ne mu def ko joju glo ñana lan len mako bu baax encore une fois ak yeen ni nekkone fi di tapoter han ñom ay de ko ak kep kuma may fleur suma limé sa damay joom idi mom idi dama koy baye ak yalla